Allo, aja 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 li nga fa mo def fini dara boy kamilo dara fini nga ko ni belo ni fa gay fa nga jël gay na so holen li xam nga fi nema la nema wasoulung wasoulung kunda so li ñu ngi def video bi pour ñu won comme government bi ne xam nga mu ñu jappalé ci fini xam nga comme this is a great comme disadvantage fini ndox bi xam nga daf ñu dé over yaxal it's a big disadvantage so government bi xam nga fonda ne comme xam nga bu ñu wara jappalé ci commune ñu melni bu xam nga c'est neugul commune bi rek kon bu nekk la xam nga mu ñu jappalé yeah every year taw bi suñu ñëw mom fokk ñu am special day bo xamantene comme taw bi bo comme dafa yaaxé yépp so this year li nga fi la so yaay gis yeah so ñu ngi ñaan government bi comme mu jappalé ñu mu defal ñu fi lo xamantene dafa cool yaay gis fi yépp ci néma la bokk néma Wasoulung néma yépp dañu government bi jappalé xam nga ñu ko ñaan mu jappalé ñu yeah depuis demba la taw bi start ci suba but feka si resu nonou but aya in the evening from the evening 5 above dem ci kaw betey gis nga ken munta nelew te gis nga sun negi yepp fess ndox so the government have to help us come they have to do a lot for us yeah we are all tired xam nga no sleep no everything comme yaay gis